musu ko dindi ci àddina. non dama ne kenn musu ko dindi xanaa dégguloo li ma la wax sànq bi ñuy waxtaan dama ne Seydi Malick moo tagg yonent bi ci façon bu ne yemu ci mu wax benn baat bu garaaw wax boobu ba mu ko waxee toujours ma wax ko waykat yi wa madaxna al Mustafa maznan ajiban li taafira lii abuusan yowma diin xoolal wax bu garaaw boobu maa ngi tagg yonent bi tagg bi ma tagg yonent bi bëgguma ci xaalis bëgguma ci nekk star bëgguma ci ñu tudd ma ñu ne ko Maodo waaw mais kon lu tax nga koy tagg mu ne wa pourtant tagg bi ñu ne ko yéem na ñëpp mu ne waa ñi mu yéem ñëpp man nag jubluwuma ci lool ñu ne ko loo si jublu mu ne li tax fi la lii ngir yàlla jéggal ma ci barke yonent bi abuusan yawmi diin nee na bis bu ñu taxawee ci kanamu suñu borom foofu laa ko soxlaa ndax yàlla moo ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ba pare ëlbatiku ne yaa ayyuha alladina amanu fii lu amri la ndigal la kenn sañu koo bañ ndigalu yàlla la di julli leen ci moom mu ne ba ma comprendre ne julli gi nag maanaam julli bi may julli ci yonent bi rahmatan yërmande la kon si laa xam ne waajee fi nekk alayhi salaatu wasalaam mu ne kon moom laay waxal du ma wax ak kenn rasulullah kon lii ma wax man suñu borom mu ne ko li ma ko defal ba nit ñi di ko coow aw ma dara lu ma jébbal lu ma teg ci kenn xoolal fële lu mu wax nga xam ne Seydi Hadji Malick mu wax boo xam ne wax bi dafa yéeme kenn mënul comprendre façon waxu asuumu an xayrihi qataan wa matxatuhu suxuuru sawmi xubbi kal xuturaan yàlla man de maa ngi lay wax dara suñu borom àddina dem naa ba dara safatuma ci wooral naa lépp ndax man soxlawuma taraanga lépp lu àddina àndal soxlaatuma ko wooral naa loolu tas naa ci sama yaakaar xoola baat bi tas naa ci sama yaakaar ci àddina alaaxira ma dese ñu ne ko mais Maodo kuy woor mun loo dëkk ci éternellement xanaa soo demee bay woor di nga xëdd wallaahi mu ne wa matxatuhu suhuuru sawmi tagg bi may tagg yonent bi laa di sama xëdd allahu akbar ñu ne ko mais boo wooree ma ngoon ni nga doge mu ne xubbii kal xuturaat bëgg gi ma bëgg yonent bi laa def sama ndox sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla bind moo la gën ci Maodo xubbii kal xuturaat dahiratu ahla suuf mais kan moo sañ a wax bu toll noonu addina si boppam ak li mu am yëpp suur naa ko soxlaatuma wooral naa àddina soxlaatuma daraam man Seydi Hadji Malick xoola aal boobu ëlbatiku mel ni suñu borom dafa waxaat mu waxaat beneen wax mais Maodo addinaa ngi ñëw coow dina bari te yowmal xiyaam coow dana bari mu ne jarul ñu ciy lijjanti man awma ci dara la Sawbaan waxoon yonent bi rek laay wax ñu ne ko lu Sawbaan waxoon mu ne Sawbaan dafa laaj yonent bi ne ko kañ la bisu barzax kañ la mu ne ko loo ko waajalee mu ne ko kañ la mu ne ko loo ko waajalee mu ne man awma dara lu may waajalee yowmal xiyaam lu dul bëgg la yonent bi ne ko man ahya sunnati faqad ahabbani man ahabbani kaana ma'i fil janna man yëguloo ne képp ku ànd ak man dundal sama sunna ku dundal sama sunna bëgg ma te ku ma bëgg maa yow bokk fuñu appartement mu ñu dëkk àjjal saaj maa ne wa laysa lii amalu alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami yàlla aw ma dara lu ma la présenté àllaaxira du alxuraan di ma jàng ba nit ñi di ko naw du salaatul fatiha yi may def ba nit ñi riir topp ma du xadaratul jumaa yi du sikkar yi du naafila yi aw ma ca yaakaaruma ca dara yàlla ne ko mais kon yow lu ma lay fay mu ne ko yaakaar naa ne ko sopp yonent bi la te ëllëg moom laa lay tegal sallallahu alayhi wa sallam moo tax dafa jël réfléchir waaw dafa jël réfléchir Maodo kenn la moo tax yu bari si àddina dafa jar a bàyyi xel ndax Seydi Hadji Malick fi muy waxee moo rii maa ngi wax barki dem ne xoolu Seydi Hadji Malick benn woy bu ma doon xool ci Taysiir maa ngi koy wax keroog bi may baalu àq barki dem ma ne xoolu Seydi Hadji Malick ci Taysiir ba mu ne ashku ila allahi xaajan laysa yarfawa siwaaka yaa rabana
amul kenn ku mën a faj sama aajo ji ma am yaakaaruma ko ci kenn si waaka yaa rabbana ku dul yow suñu borom ndax kat aajo ji hal min muzilin bi ma xat kaana yuriduhu mu ne rabbun ibaadi mu ne waaye nag xoolal wa naafisun xaakimun fii naa iradatuhu ndekete yooli cooli di bari bay lu fi nit xam ak lu fi nit yaakaar bi ceew la nekk ku la yaakaarul yaakaaram yàqu na yaa yor yaakaar yi te yaa koy dogale ci num la soobee kon kay loo bëgg yow si laaj may mu ne wa saamihan walidiina wasu yu xaw a man xat wala du waali si xamal lu ma yaakaar wa saamihan yàlla na nga jéggal walidiina sama ñaari waajur wasu yu ak samay sëriñ xat wala du ak samay mbokk islam yi ñi ma bokkal diine ak ñi ma bokkalul diine jéggal leen loolu rek laa sax ci barkeelal mu ne salaatan tu najjinaa kon maa ngi koy jox waa ji ndax yonent bi moo ne woon tawassalu bi jaayi fa inda jaahi inda allahi al azim lu waaye di wut ci yàlla jaaral ci man yàlla joxe may séddale kon ma jaar ci moom waaw yàlla doon